aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi suivre seen chaîne Madina TV asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. nu dellu si kon ci seen jotaayu xasida noo ngi taxawoon ci xasida xoqal bukaa. noo ngi taxawoon tamit ci bayit wi nga xam ne sëriñ ba ngi ciy wax kenn ci gaa yu baax yooyu ne daal koo ci topp rek da ngay fekk mu doon jàmbaar doon ku ragal yàlla waaye làmboo xam-xam yu màgg te kawe lool ya'i uluman min al mawla saniyaati. kon tey noo ngi war a tàmbalee ci bayitu yubdi tariqata ahlillahi wadihatan lil muhtadina jamian bil fuyudaati. yubdi dana leeral kon tariqata ahlillahi yoonu gaa yi yàlla yi wadihatan muy mbir mu muy aji leer naññ lil muhtadina ñeel ñiy sàkku njub jamian boole seen bil fuyudaati ca bëbb ya. nee na gaa yu baax yooyu daal kenn ku nekk ci ñoom rek koo ci topp da ngay fekk ne mën na laa leeral wan la yoonu yàlla teg la ci yoon wu leer nañ. waaye nag bu fekkee ne da ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy sàkku njub su boobaa danañ la ko wan ba mu leer nañ. kullun képp lahu dana ko ñeel himmatun yitte ju kawe joo xam ne yarqaa moom la yéegalee bihaa ci yitte jooju abadan ba faw ila azizin jëm ci buur bu tedd muizzin ba di aji terale bil futuhaati ca ubbeeku ya. nee na gaa yu baax yooyu kenn ku nekk ci ñoom da ngay fekk mu doon borom yitte ju kawe. xam nga waxoon na la ca tàmbali ba ne la ñoom seen waruwaay mooy yitte. waxoon na la ni min hal mataaya bi himmatin aliyatin. yitte ju kawe rek moo nekkoon seen waruwaay moo leen yóbbu fu ñu mënti yegg. gis nga sëriñ bi ba waay juróomu góor Maam Mor Anta Sali génne àdduna bokk na ci ndigal yi mu jotoon mooy yaral sa ñoñ ci yitte waaye bul yam rek ci njàngaleem kese. yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati. moom sëriñ boobu saa boo demee ba jàkkaarloog moom rek da ngay gis ne moom day gis say mbir yi nëbbu. waaw day jàkkaarloog moom yaraa day gis alxafaaya yi nëbbu bi aynil qalbi ci bëtu xolam. nga xam ni bu ne la jàkk rek day xam sa feebaru xol day xamit lan moo koy saafara. kama yushahidu niki ni muy janook ni muy jàkkaarloog maa taxtal akinnaati yi nëbbu yi. gis nga nee na gaa yu baax yooyu toll nañ tolluwaay boo xam ne saa boo nee leen jàkk rek su boobaa dégg nga mam dañuy gis jàkkaarloog sa yi nga xam ne ñoom ñooy yi nëbbu ak yi feeñ yépp dañ koy gis. yax wi dana làmboo duyaa an ak leer ka daw ishamsi ni ki gu mel ni leerug jant bi. nga xam ne day làmboo leer gu rëy gu mel ni leerug jant bi xay su naxaa fépp fu mu mënti jublu rek leer googu day ànd ak moom. yaxza moom lay wàllee maanaam moom lay sàkkalee biha ci leer googu kullu shaxsin bépp nit zistinaratin ko di aji sàkku leer. képp ku ñëw ci moom di sàkku leer rek leeram gu rëy googu muy àndal nga xam ne daa mel ni leerug jant bi nga xam ne ñëpp a ko mën a gis te ñëpp a ci xaj ci la lay wàllalee ci la lay sàkkalee jox la ci ba nga doyal. yaxiibu dana fàddu an kulli kawnin ci lépp lu ñu nekkal lil mu kaw wi nu jublu ci aji nekkal ji. waaw day fàddu maanaam day dummóoyu dëddu wan ginnaaw lépp loo xam ne lu ñu nekkal la maanaam lépp lu nekk ci àdduna bi. xam nga àdduna bi ci boppam sax kawnu la lu ñu nekkal la. kawnu boobu nag am na mu kawwin maanaam am na ku ko nekkal am na yàlla joo xam ne moo fi nekkal li fi nekk yëpp. ñoom nag dañuy wan ginnaaw lu dut yàlla daal di jublu yàlla sunu borom subhanahu wa taala. dha nuurin azimin di borom leer gu màgg wa sirrin ak i mbóot maanaam ay secret min xuyubaatin ca yu fàddu ya. yamxu dana far anil qalbi tukkee ca xol ba rey nan gàkk xad yu dannisu boo xam ne xalset na ko tilimal mbaa mu di ko taqal. mahwal mugassili kem ni aji raxas di faree an najasaati sobe an sawbin ca mbubb ma. ñoom daal bu ñu jàppee sa xol bi mën nañ koo fóot ba mu set wecc raxas ci bépp gàkk-gàkk boo xam ne mën na koo taqal mbaa mu di ko tilimal niki ab fóotkat bu jàppee mbalaan mu weex ni mu koy fóotee ba mu set wecc. waaw
ulaika al qawmu ñooñu le nit daal laa yashqa du musa texee di mukk jalisuhumu way toogaale seen waaw ki nga xam ne day da leen di toogaale maanaam day jegenteeg ñoom du mës a texee di kon ñoom dem nañ ba toll foo xam ne maanaam toogaale leen rek dootoo texee di is ngir yekk si buuna dañuy fàggul al muridina way soobu yi as saadaati li nga xam ne moom mooy texe saa booy toogaaleeg ñoom rek dañ lay fàggul li nga xam ne moom mooy texe kon di toogaaleeg ñoom di leen jege baax na loolu lu am solo la lu taxaw foofu ba beneen yoon insha allah ñaan yàlla sunu borom mu defal lu tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu